Allah Allah illallah la ilaha illallah. Hallo dikk leen gaaw bala moo ngoon bu ngoonee ba sama nijaay wàcc liggéey du ma mën a waxtaan. So guys, Senegal politique laa bëgg a waxtaanee tey tuuti si weekend bi léegi laa pare ki ma doon létt mbaa defu leen dara. mbaa defu leen dara. So guys, Sénégal politique bi nu mu demee te nit ñi si war a wax dëgg nekkuñ di wax mun naa bëgg ñu waxtaan si tuuti again bala maa dem booba tey maa ngi létt maa sonn waaye su ma jógee su ma demee ba ceeñ rek du ma ñëwaat si caméra bi so moo tax bëgg a wax léegi lu may wax bala maa dem. bës leen te séddoo ko keep buzzing and séddooing su dee bëgg ngeen ma wax si lu ma bëgg a wax si keep buzzing and séddooing bës leen te séddoo bës leen te séddoo bës leen te séddoo bës leen te séddoo bismillah. So guys, TikTok ma xonqal moom laa def tey mu xonqal ma tuuti yaa comme bi nit ñi di def xonqal seen bopp bu gën a xonq bi sala nit ñi dee def bo anyway guys, so maa bëgg ñu waxtaan tuuti si mbiri football bi ba nu ma xonqalee bëriwul because suma yére bi couleur bi nii la mel couleur yére yi nii la mel but daf ko xalal lifin tuuti rek but nii la mel. Anyway guys, maa ñëw tuuti pour ñu waxtaan tuuti si mbiri Sénégal politique bi si weekend bi parce que du may def vidéo weekend yu bëri dat xam fayda géej naa ko def yu ma daan def ñaari weekend yu passé foog naa jaay laa doon def. bës leen te séddoo bës leen te séddoo so guys bës leen te séddoo balaa ma commencé wax mbala ma jos bàyyi su dee ngeen di seetaan te mel ni ay ngaana yu seetaan for whatever the reason is nga xam ne nit ñi ne ci kaw te war a wax dëgg te war a dimbali nit ñi ñu ngi ne teg loolu laa bëgg askan wi wax ci tuuti ci weekend bi. suma jëkkër mu ngi ci liggéeykaay mu ngi fine mu ngi ci liggéeykaay so bës leen te séddoo hallo jërë ngeen jëf bës leen te séddoo mbala ma baat lu ma bëgg a wax mooy ne bëgg leen koo dégg you not interested ma jos tey suma nangam taan bi wari gay what's the point su fekkee bëgg leen koo dégg ma jos what's the point di waxal suma bopp te ni may seetaan bëgguñ koo dégg ngeen a sonn si mbiri politique I know kenn ku ne nu mu koy gisee la bot ngeen see sonn I know man mi sonn naa si it's not like dama nekk si politique sax bot te nekkuma di déglu vidéo politique yu bëri te ba wane yéen ñu bëri ñu nekk si politique di déglu vidéo politique yu bëri xam naa ne sonn ngeen si I know man de wóor na ma ne lu tax may wax because ma tiit si Sénégal léegi su ko wéyee dëgg des ku tiitut ba jonga ami deema faale yow tamit oh jërëjëf dégguma la it's not like ma laa bañ a faale man dama laa bëgg billahi it's not like ma laa bañ a faale it's just yéen ñi bind yëpp duma leen mën a xëyu yéen ñëpp wala yéen yi ngeen bind lu ma xamul mënumaa riit wax yëpp mënumaa riit xawla bu baax
su ma koy jàngale suma own xolof laa koy bindee xolofi hàngale suma own xolofi hàngale laay bind boot yéen xolofi français ngeen di bind nag xaw ma dono waaw maa ngi lay delloo Saalum my brother's father okay loolu baaxoo de lan baaxoo good evening dëgg Abi I'm fine thank you Samaritan why what the hell is Samaritan why don't know what that is Anga pare well it's like yes and no because dama lekk porridge oat boori ñaari waxtu fekk maa doon lekk ci laa xam break ma lekk oat fekk lekk gu ma soo léegi xiifuma foog ma ne dinaa lekkaat duma lekkaat like proper xay ñoo la whatever no sa péro bi nice na thank you péro gi maa leen di jaay tamit you know dama I hear Rafet dama ana Malawi the sun is ready I'm a day from Rafet kenn xamul lu ngeen di bind Saalum ak dëgg nala tey daa saf dia xamulan waa kii du séeri bara I see you in the morning sang I saw you before going to the gym and now also your life is this I don't know I don't know what you're saying like your life is and now also your life is this what are you trying to say if you want to learn English I can teach you English you look like you can't write a correct sentence that someone can read hello I would like to buy it for you nga min danga bëgg a jënd xeer they say that you are beautiful today thank you nga ne nga ma bëgg a jëndal këpp bi wala jëndal ma laan waaye foog naa bëgg a jënd dara si man ngay wax I will buy it for you mooy dama la ko bëgg a jëndal I will buy it from you danaa jënd si yow I will buy it for you danaa la ko jëndal yow xamal lu muy jëndal jos du ngeen ñëw ma jàngal leen hàngale what the hell like ngeen a nayta sibbutu dama dee jàngale hàngale 20 pound ngay fay ak juróom si weer bi nga jàng 4 yoon ci weer bi that's good waaye bëgg leen a jàng hàngale ngeen a nayta sibbutu mënu leen a làkk hàngale at all mënu leen a bind mënu leen a làkk at all kenn xamut lu ngeen di wax yéen sénégalais yu bari te ngeen a bëgg a ñëw bitim réew bëgg a ñëw Angleterre wala wax hàngale te nay du ngeen ñëw ma jàngal leen soo jàngee lu mat 3 weer 4 danga xam lu bari soo jàngee xat moom danga mun a waxtaan te danga mun a bind French dàqut di te yéen Angleterre ama yéen français yu bari yéen bëgg a ñëw Angleterre da Macky Sall Syrie
Macky Sall is just nightmare. Dama bëgg a wax mbiram sax but don't you know. Amee looy use lu may use fan. I don't even know lu may laajte da ngeen ma dee drive crazy yow dinga ñaam xawalan yàlla oh my god what the hell we yàgg wi xaar ma we can get to hell who cares about we right now like Sonko forever. Darling Soko, what the hell? I am going to make a living. Okay, you're gonna make a living out of what? You guys can't even speak English and you don't want to pay £25 a month and learn English from me. You can learn English and pay only £25 a month. That's not a lot. Don't say anything bad about President Macky Sall. He is my life. He can get to hell. He's so evil and blackmailing. Séeri Macky Sall bu rafet bi. maa ngi ñëw Sénégal rey Macky Sall. yeah what get to hell. su ma ni gars yi may seetaan sax bii billahi nit ñi ñooy merloo. te man maa bëgg a wax li may wax si mbiri président bala maa dem bës leen te seedoo guys ma gaaw wax li may wax ndax su ma demee ba change ba sangu ba change ba julli def yëpp du ma ñëwaat si caméra bi ok so gaaw leen bës te seedoo daal gëj naa wax si Macky Sall weekend you know our first lady is very beautiful than you. What the hell? No one is talking about effing first lady. What first lady? Senegal one or Gambia? I don't care. The hell? I don't care about these first ladies much. I more care about their effing horrible husbands. I'm not used to against first ladies a lot. To be honest, I love defending women a lot, you know. I don't just against a woman unless she's doing something horribly wrong. So I'm not used to talking about first ladies a lot, you know. How far with your honey? It's fine. None of you guys' business. Oh my God. Stop asking about him. Fa bon kay ta mën a fen ta bon. The hell? Macky Sall moo bon I know Macky Sall fa bon ta mën a fen ta kaawat ta ragal Sonko jaral na ko de waaye du bàyyi Sonko ci dees waaye dana dee waaye dana ko ba but I thought he lied to you. What? How do you thought he lied to me? Did I tell you he lied to me? Who he? He who? I thought you are dead and you're alive. The hell? How you alive? Somebody told me last night that you're dead. Give me your peruk da parapet. No. Okay, Jai. Can get to hell. Why are you always against him? Please give me a careful. Please. Why are you always against him? Please. You have to be careful. I'm not careful at all. He can get to hell. I've not said anything that is horribly wrong. People that are insulting his mother's private part. He's giving them a diplomatic passport. You get to hell.
How much is what the hair? This effing horrible looking queen. Talking about my Sadie Coco. I will kill her. If any horrible queen in my life, I will kill them. Fatu, your lips are well done. What the? My name is not Fatu, and I don't know what you're talking about. How much is the hair I want to buy? Okay, it's not expensive. It's not even up to £100. Just message me. In all of please, no. Khadi Salih, get to hell. You can come to me. I'll teach you English if you want. Or you can get to hell. I'm not speaking Wolof. I'll speak Wolof when I want to. The hell. So ku bugg a jàng Wolof na ñëw si man guys. I teach people Wolof, Mandinka and even English. Ku bugg a jàng Wolof, Soose wala Hangale na borom ñëw si man. Okay guys. Wolof, Soose, Hangale na borom ñëw si man. Okay guys. In Fana please. Ku bugg a jàng Wolof, Hangale, Soose na borom ñëw si man. Okay guys. Loolu laa leen bugg a wax. Macky Sall dama bëggoon a wax si mbiram tuuti but maybe si kanam I don't know. Not even in the mood for Macky Sall to be honest. Just ñaanal leen Senegal mu mujj si jàmm you know. Te kilifa yi ku mën a wax si ñoom pour ñu jóg wax dëgg. Ñu save Senegal. Defuñ ko pour Sonko wala pour anybody. Pour Senegal tax ñu di ko def you know. Senegal booy wax dëgg dañu wax ne nga xamadi. Nga bon. Nga yabaata. You know, te fekk dangay wax dëgg pour dimbale nit ñi, you know. Can you speak Mandinka? Nga Mandinka ngo moyle. I like speaking Mandinka ngo. You know. Queen bu naa fekk boobu naan ay tot nangam. Mais yoon maa ko wax dara te fay fen. Gis na may jooy suma jooy di wax ne góor yi lu tax du ñuy wax jigéen ñi dëgg nga naan la. Yow naa fekk te mën a fen. Bibi Gido ana woy ma sax te rek lay dee woy bu neex mu doon bële dem na nga ma ne ko may la you are a beautiful woman thank you Bibi mooy naa la woy you send me a message here my message is open for the public you can pay and I send you your hair ku ko wax fay dul xamul lu xew ay ges rek ak naa fekk ak fen who ever is talking about me yal nañ dee ba nit ñi di talk about seen dead body bi Ibul xay yi wax suma mbir yal na leen yàlla jox luñ wax real problème Ibul xay yi may jëw ku may jëw ku ne xam nga man du may jëw nit man lu may def may ñu wax ko si vidéo borom dégg ko du may toog di jëw nit ñi koo xam ne daf may jëw ku ne yàlla la yàlla jox réel problème boo may jëw boo xam loo jëwee loo wax nga xam loo wax réel wax doo doo sin mata sénégalais wala gambien wala naar ku ko wax kanam nangumi
Sumani jaay bu leen fàtte fuddan si tam maa koy jaay ngeen fuddan seen loxo yi si weeru koor mel ni sama cabine moo ko posé du moom ami melu numu da len dak ra len lu wax ko xam lu kii bind lu mu doon ko xam lu mu wax ne ma waxal gaaw wala mu ko dindi. Thank you so much ku ma bindal sunshine suma nijaay yaa ma ngoy woo bul faale xaj bu ñuy jaxase suma nijaay yaa ma ngoy woo darling girl darling girl darling girl danaa leen rey yéen ñëw barke salaat faatiha danaa leen rey darling girl darling girl darling girl yaa di góor daanti loolu mooy lan wax leen ma loolu mooy lan wax leen ma loolu mooy lan bala ma ko bloqué waxtaan ak ku njëkkee soo nijaay ana nga darling girl this sound I like. You mean song? Su ngeen ñëw jàngale hàngale déggu leen hàngale sound ak song fa wuute. ñaar fukki pound ak juróom ngay fay si weer bi ma jàngal la hàngale wolof soose loo bëgg rek. I teach Mandinka and Wolof guys. Only 25 pounds a month. You can learn 4 times a month Mandinka and Wolof. Ah, loolu de jaaduwul. ne man de ak doomu jëkkër. nga xam sëy mag ñi na li ñu bëgg na yomb tamit li nit ñi bëgg def sëy mag yi surtout këri famille moo naqari sax doo di xam time pour sa jëkkër sax nga xëndoo togg bale rek yàq ba sa ndigg li dam fóot bale ba guddi doo mën dara. The name of the song is Darling Girl. Karafet kar soo bu leen fàtte su ngeen bëggee xam yaram bu mel ni sama bos te du xeesal du dara beautiful maa leen di jaay saabu bu may use diw gi sax su ngeen bëggee ma jaay leen ko suma yenn fans yi maa leen ko dee jaay maa ko dee defar karité ak yeneen diw yu baax. Ami we are waiting for our wedding for your wedding. Seen yoon new si suñ may takk duma leen ko yëgal may ñëw rek na leen takk leen ma xaw ma takk nañ ma
ngeen di soxot ta bon ku leen di yëgal takk yéen ñu bëri ngeen a soxot ta bon xaw ma kan moo bëgg ku ma bañ yéen ñu may seetaan loolu mooy dëgg bi maa bëri ay noonu xaw ma ku may seetaan ku ma bëgg ku ma bañ so surtout yéen ñi def fake profile di bind kenn xamul ndax ma noonu ngeen di pour ten suñ ma doon takk du ma ñëw naa leen suba lañ may takk gannaaw suba lañ may takk non ñooy ñëw rek ne leen takk nañu pare ay non ngeen a bëgg ma xam jëkkër rek non ngeen a bëgg a xool su ma xamee jëkkër nu may mel ndax dinaa nekk des sama vidéo yi may def nii wala dinaa def leneen ay non I don't know man sax xaw ma su ma xamee jëkkër ndax naa continuer def vidéo yu mel nii ndax sama jëkkër na ma xaaye yenn vidéo yi I don't know will you leave TikTok if you get married depend su ma jëkkër su ma xaayee TikTok xanaa loolu boo dinaa ko ñaan su lu xam fayda jotee ndax ma wax si suma xalaat xam nga dana nangu ñu konam but I don't know but duma jot séera tax ma bàyyi TikTok but su fekkee suma jëkkër daf ma xaaye wala xaaye ma yenn vidéo yi xanaa loolu parce que dama dee bëgg a xool ndax su doon jëkkër ji la you know comme lay yeneen jigéen ñi dee wax ne suma jëkkër du ma xaaye dara ma ba ko wala jos lu ma neex lay def ngay xalaat bu doon jëkkër ji moo koy def yow nga xaaye ko mu bañ you know loolu tam danga koy xalaat you know xam nga dama dee xalaat feeli bul foog ne dama dee xalaat sama bopp rek dama dee xalaat su doon jëkkër ji moo def dara nga xaaye ko mu bañ nekk TikTok wala yooyu nekkoon dama nekk TikTok bi rek di def rancang stuff and just stupid stuff but you know lu xam faade laa dee wax aka reeloo nit ñi aka def liggéey tam boole si cos dama dee jaay aka jàngal nit ñi xolof jàngal nit ñi soose ifin xàngale sax dama ko dee jàngale waaye dama nit moo jàngkat su ma xamee moo jàngkat dinaa ko wàññi tuwe £20 na juróom bi sax dinaa ko wàññi si £20 waaye dama soxla nit ñu bëri ku bëgg a jàng angale wax leen ko mu ñëw si man ku bëgg a jàng xolof mu ñëw soose dégg ngeen guys bon nit ñi dañ bëgg a xam ndax su ma sëyee naa bàyyi TikTok wala ndax lan you know dañ waane rek moo tax ñu bëgg a xam you know ndax su ma sëyee lu xew nit ñi dañ dee yàkkamti li xew suba torop ba tax ñu bëgg a tukkal àdduna you know dañ dee toog suba xaw ma luy xew dafa war a xew léegi ma xam maa bëgg a na suba ñëw léegi ma xam you know you just not gonna know luy xew suba you know you just never know luy xew suba at all until suba ñëw so calm leen down bàyyi àdduna si ngeen di njëkkalante yi noonu weer koor léegi tey guys mu jot so guys weer koor léegi tey mu jot xalarba fii xalarba la ñuy xool xalarba inshallah so duma nekk di ñëw fii di music wala ñëw fii di def exercise video yi so Tima thank you love you too so duma mën a def yooyu bot dinaa def jaay yére video motivation video su ma ko mënee ak su dara xewee lu jar wax dinaa si wax suñ ndogoo pare guddi yi ne bot si bëccëg gi su may def video dina nekk jaay / motivation so yeah will you do recipe for diw loolu lan la diw nga wax nga Cheikh de ko bëgg na dugg Cheikh xamul lu ci vidéo man dama bëgg na wax tuuti ci mbiri Macky Sall ak fàttal nit ñi ko bëgg a jàng àngale because maa ngi xam ñaari jàngkat yu xees ñuy jàng xolof boo dama bëgg a xam jàng amin ñaari élève
boo dama bëgg a xam moo su possible bi ko dama bëgg a programme weer bi ñëw nii nit ñi ñu xam ñu ñëw benn time pour ma xamandoor nit ñi si benn time groupe gi jàng time bi because what happen is su fekkee ne ñuy jàng ñu ngi jógee Amérique Amérique laa day gën a xamee ñuy jàng su fekkee ñuy jàng ñu ngi jógee Amérique wala Italie wala beneen dëkk seen time yi dafa xuute like for exemple su fekkee ku jàng mu jógee Amérique waxtu bu muy bugg a jàng dafay xuute xëy na ak ku nekk Italie wala ku nekk Angleterre léegi ba pare su fekkee seeni waroom xale lañ tam su fekkee dañ bugg seen doom yi jàng soose wala jàng xolof daf dee xuute xale yi time bu ngi leen di jàngal du mun a guddi torop lu si bëri xale yi duñ dee jël guddi torop wala xale yi lu si bëri samedi ak dimanche lañ dee bëgg a jël la leen seen parents yi di jëlal léegi xale yi is better suñuy jàng ñu jàng samedi ak dimanche pare is better ñu jàng si suba suñ ko munee dafa des ndax xam nga time bi ko ngoon lu si bëri dafay fekk xale yi sonn and board loolu laa gis soo xale yi suba moo dee baax fekk ñu ngi xeew xees ndékki ba pare sawar boot su fekkee is not possible tam bëccëg baax na waaye ngoon soo ñàkkee pexe nga def ko boot ngoon is not the best pour xale mag itam dafa def man façon ngi mag la xam na mag yoo xam ne maanaam man niti suba teel la xam na mag yoo xam ne niti suba lañ is better ñu jàng suba like samedi ak dimanche ñu jàng suba bés leen te séddoo ko bu leen nekk di xool rek su may wax lu am fayda lu may jëriñ man ngeen di xool rek wala luy jëriñ askan wi waaye bu dee mbiri problème moo xew wala dara ma di si wax surtout su ngeen bugg borom su dee borom bugg leen ko si ngeen di tëb di def nii the son of Ramadan come the son of Ramadan son kaay ma what kon ñu jaale loolu naa nga dem def ko sa baay sorry guys nga dem def loolu sa baay bu dee mu ngi dund bu dundut nag xam ne tardé nga so guys lu ma doon waxati su fekkee ne for exemple nit ki mu ngi Amérique dafa des ci ban boor bi ko Amérique ñeen yi seen time bi dafa xuuteeg ñeen yi seen time bi tam bi ko Amérique dafa rëy so su ma paree si lii naa def vidéo bu ndaw sax post ko about jàngale bi ma wax ko si àngale hopefully fii sax xam naa ñu dégg àngale ñu may topp ñoo xam ne ay américain lañ ñu sëy ak jabari gambien wala sénégalais jëkkër sori ñeneen ñi jabar boot jëkkër moo si gën a bëri boot because maa ngi wax xolof nu konoon su ma doon wax àngale xam naa ñu bëri ñu jógee Amérique te nu konoon suma jàngale bi gën naa see am ay clients yu bëri soo dinaa gën a commencé di wax xolof te bi honest lay lu ma bëgg mooy maanaam su fekkee nit ki mu ngi Amérique te waxtu bu ko arrangé Amérique maanaam waxtu bu mu nekk Amérique dafa bokk ak beneen waxtu bi nit ki nekk Amérique like dëkk yi nekk seen waxtu yu benn la parce que Amérique yenn dëkk yi ñeen dañuy nekk suba ñeen nekk si ngoon yenn yi parce que Amérique dafa rëy bot su fekkee ne borom mu ngi Amérique te time bi benn la dama bëgg a dajale ñoo ñëpp def jàngal leen benn time like zoom call laa dee arrange ma yónnee la link bi soo bësee link bi rek da ngay jàkkaarloog man nii soo léegi dama bëgg nit ñi ñëpp ñëwandoor benn time su boobaa dinaa mën a wàññi prix bi waaye su fekkee maa ngi jàngal kenn nit andeen jàngal kenn nit dafay seer moo tax may leen £20 ak juróom loolu seeru sax de boot waaye su ma xamee ay nit ñu bëri mën naa ko def £20 mën naa ko def £20 su ma xamee nit ñu bëri waaw léegi su ma demee ba gën a xam nit ñu bëri sax mën naa ko def £20 ak juróom it's not like borom xaalis ku bugg xaalis laa ko bon laa non soo léegi dangay gis ne nit ñi dama leen di boolante benn time for exemple ñu ne Amérique seen time yi bokk ñu ñëw waxtu bi ku nekk Angleterre wala Italie te time bi ma mun koo def mu nekk benn wala yeneen dëkk Europe yi ma def leen benn time koo xam ne dafa nekk Afrique tam te bëgg a jàng àngale mën naa koo jàngal ku nekk Sénégal bëgg a jàng àngale wala bëgg a jàng la nga nekk Gambia bëgg a jàng àngale wala mën naa laa jàngal waaye dangay fay £20 ak juróom nga jox nit ki xaalis bi Sénégal xam naa ko koy jox Sénégal soo nekkee Gambia xam naa ko koy jox xam naa ni ku nekk Sénégal koo xam ne danga ko mën a wéef xaalis bi mu jot si ku ma dee business ak ku ma dee jëndee bagage si Sénégal pour jaay nga jox ko xaalis bi leen ma jàngal
so loolu laa leen bëgg a fàttali ma séeri dama la may si koos yu bari yu luy koos what is this ma séeri ma la may yu bari yu what is that? What is this person saying? Okay, su ma dee jàngale xolof suma own jàngale xolof laa dee bind léegi maa ngi xalaat su ma leen di jàngal xolof te yéen déggu leen jàngale ñun dégg ngeen xolof ba pare what am I talking about? waaw dégg ngeen xolof ba pare so that's fine léegi parce que jàngale benn nit rek laa si xamagum ku jàng jàngale benn nit ok benn sénégalais rek laa xamagum ku ne Italie moo ko dalee wax ba tey ngeen a nayta bon léegi dama nit moo nit xam leen ko ngeen xam ne mu ngi bëgg a jàng jàngale ngeen wax ko jàngale dafa baax ngeen jàng ko ngeen dégg mun a bind mun a dégg ok su ngeen déggut yëpp sax ngeen dégg tuuti rek su yàggee di ngeen xam lu bëri yéen so baleen nay 20 pound ak juróom loolu seer semaine bu ne nga jàng benn yoon bés bi ngay off nga wax ma ko ma jàngal la bés boobu you know léegi te nga commencé di bind jàngale di wax jàngale telling you this technique bu ma tubaab yi jàngal bu ma ñëwee fii laa lay jàngal ok fa mel ni ngaa dem collège te fekk demoo collège man maa lay jàngal telling you this hello the girl is so beautiful today what I'm always beautiful even when I'm looking like a village woman but anyway thank you jërëjëf so loolu laa leen bëgg a fàttali ngeen xam ne ko bëgg a jàng xolof wala jàngale wala soose nkambani ka ngol karandi moye guys momo min laftambani ka ngol karanna ayente message ayente email amieolof@gmail.com warante ayente message jang mani ka momo min lafta karanna is 25 pound a month pound one anin lulu karo ibe karanna sinya nani it's up to you ni lafta karanna weekend or weekdays ni lafta sinya nani wo nying wato min na ya fo nyenge arrange nga jube ni wo wato yente arrange you know mo le diang mbe zoom link le kile you know zoom link ni ya click ay nati in the camera ntole ñu jeten ni lafta yela camera fa isente je barinte je la ye baga sol ñing safé xawma baga so xawma ay kamin karandite la ya safé nga diamu ya practice ifana ni lafta ya diamu ya practice you know so nale diningol soto mi yalon ko allafta woli mande ko karang alal nati intending diningol ka do ko kenole baake I love diningol you know and that lesson is going to be fun and funny and just fun I love diningol I have patience for diningol so much ali mol min yenta long wol ni anyin ka woli wang so na mandinko they're not the best whatever the best mandinka is but nka diamu no le basic conversation you know mandinka pasen nyimbente lonna nka min fa ba lonna aba kala mutala comme alka kala muta nyamin teng so na lafta ala dingol yo kala muta ala dingol ye diamu no like this sweet funny beautiful mandinka na lafta ala dingol yo karak ali ala dingol natinte ya nga karandi mandinka la ali mwele ni ala dingol ni mutu babu dingoleti mo fin dingo Chinese dingo ala nati surtout dinigol mi yalla ibota tubabu du jang imam de ko moy alal nati ngal karandi mandi ko pound 25 karo ha ni dindim fulalem mba talala warante dindim saba mba talala bari dindim kili you know pound 25 ha so ke ba fana nala takarana ayena na yatara ke ba fulale nata at the same time mba talala comme iteni ila friend wala iteni somebody okay but na tara keba kilinem 25 a month that's nothing guys okay because mbe karani la nyaming iba moy la iba diamu la iba fokal is iba fono la just after one lesson iba fono la wande ko woni so xolof yi kuma ko jangal ko bëgg sa doom jang nga indi ko sa doom bu dee doomi tubaab la bu dee doomi nit ku ñuul la doomi lu manti do so bëggee mu jàng wolof indi ko
so maa ngi ñëw dem guys loolu laa leen bëggoon a fàttali because dama bëggoon a wax si Macky Sall pour mu calm down but wax leen si moom mu calm down wax leen si kilifa yi ñu wax ak moom ngeen julli ñaan ok so waaye maa ngi ñëw dem ok guys because vidéo bi su ma nekkee di vidéo te nekkuma di wax dara lu leen arrangé du ngeen ko bës du ngeen ko séddoo moo tax vidéo bi mu ngi toog ne tot you have to learn French I can't speak French it's going to be complicated to learn French now I have so many things that I'm learning and I have to learn so I can't focus on French now if I tell you that I'm lying so I don't really need French when I'm teaching people English people that are from Senegal they don't need me to speak French because I can speak Wolof so I'm going to tell them what I'm saying in Wolof and then tell them it in English and then write it down in English what else do they want now I already tell them what that mean in Wolof and then tell them what is it in English and then write it down in English what else they want why I don't need French to teach Wolof people English so su ngeen bëggee jàng Wolof ngeen ñëw si man amieolof@gmail.com jërë ngeen jëf Tima ak jërë ngeen jëf yéen ñi séddoo ku ngeen xam ku bëgg a jàng Wolof su ngeen xamee ay doom yu déggul Wolof wala ngeen nekk soose seen doom yu dégguñ soose jërë ngeen jëf lam jërëjëf lam su ngeen xamee doom yu ngeen bëgg ñu dégg soose wala seen doom yu ngeen bëgg ñu dégg hangale wala Wolof ngeen bind ma ok guys dinaa jàngal seen doom yi yéen seen bopp wala seen jabar ko bëgg mu jàng ok guys seerut làkk moo nekk loo xam ne soo ko xamee doo ko réccu ok làkk soo ko xamee doo ko réccu so dañu war a jàng làkk surtout ay Wolof hangale soose surtout yéen ñi xam doom yoo xam ne dégguñ ko ñëw leen si man ma jàngal xale seen xale yi si ñëwee si man dangeen wax ne suma teeloon man su ma xamul ma teel a indi suma doom yi si amee léegi tey doom yi commencé di làkk lu ngeen leen wax léegi tey ñu xam ko normally su dee xale la dama dee laaj waajur bi lan la bëgg xale bi jàng lan la bëgg xale bi focus for example one type of conversation one type of like yan wax ak yan conversation nga bëgg mu gën a mu teel ko mu njëkk koo jàng you know nga wax ma ko ma focus si loolu wala su la neexee nga bàyyi rek ma use suma own technique bi rek so guys dégg ngeen ku ngeen xam ne mu ngi xamee doom yu déggul làkkam muy soose wala Wolof wax leen ko mu ñëw si man ma jàngal doomam yi surtout yéen suma fan si su ngeen bëggee seen doom yi jàng seen doom yi suñ déggul seen làkk da ngeen ko ricc su xale yi magee da ngeen ko ricc man pom ok ngeen enjoy woy bi ma ñëw dem I don't think net naa ñëwaat si live bi tey so I'm sorry kuma la yónnee request noonu it's a mistake don't take it hello no Rose ana sama nijaay afternoon. Yeah, we're still in the afternoon. Okay guys, ku bëgg a jàng hangale Wolof soose mooy hard. Thank you Nancy, great move. Thank you, beautiful. dama ko dee jàngale depuis bu yàgg ba tey depuis YouTube depuis balaa may commencé TikTok waaye duma ko dee wax bu baax waaye bëgg naa ko ne di wax bu baax léegi ndax wuy wu neex mën nga may way xaw ma la nga naan may way si yàlla tere
bi xaw ma kii kan la fay fen. Hello Jobis. Okay guys, maa ngi ñëw dem. bu leen fàtte ku julli na ñaan Sénégal kaa bi jeex ci jàmm te bu ma ki jéem a tëj Sonko wala xaaye ko politique ko su ko defee rek du baax. so ku ñaan na ñaan loolu bu mu xam ok te ngeen wax ak kilifa yi ñu jóg wax kilifa yi war a wax yëpp te yéen ngeen jàpp si pour kaa bi dem ko si mën a jàpp ku neen rek si jàpp pour kaa bi jeex te ngeen bàyyi soxor ak naafeq ak seetaan lu ngeen warta seetaan and then di wax lu ngeen warta wax ba di seetaan lu ngeen warta seetaan bàyyi leen loolu baaxul si ñun loolu moo tax ñu torox ok I feel happy when I see you my wife. What the hell? I'm not your wife. Who are you? Mean ya Rabbi. Baby, I don't even know who these people are, okay? Effing hell, I don't even know who these people are. So ñaan leen kaa bi jeex si jàmm ngeen di wax yi ngeen war a wax yi te bàyyi seen baaxi naafeq yi ngeen di def yéen waa askan bi ok su ngeen waree wax dara dee leen ko wax ok te bàyyi seen baax lu meeg seen maandu lu muy ku ne xam na askan wi nuñ mel so dee leen wax yi ngeen war a wax yi di wax dëgg gi bu leen ragal nit ñi duñ la mën a def dara dañuy mer rek suñ sonnee ba su yàggee nit ñi nañ miin dëgg soo gisee nit ñi boo waxee dëgg ñu mer duñ koy gis kenn wax ko su ñuy daw dëgg gi duñuy dimbale su ñun ñëpp commencé di wax dëgg nit ñi nañ miin dëgg so askan wi miinuñ dëgg moo tax boo waxee dëgg ñu mer moo tax ñu bari di fen pour nit ñi bugg leen wala pour nit ñi buñ leen indil problème te fen bu baaxul daf ñu indil conséquences yu bari wala just nangu loo warta nangu wala seetaan loo warta seetaan loolu yëpp si fen la bokk soo nañuy wax luñ war a wax yi di focus yu xam fayda yi see boo nit ñu mere ñu sax di xool problème bi nu demee ñu wax dëgg surtout problème boo xam ne mu ngi involve askan wi wala suñ doom yi wala so ku julli na ñaan su ko wéyee dëgg des problème yi Sonko bi mu kaa bi jeex bu kenn gaañooti bu kenn deexati nit ñi ngeen di nekk di blame Sonko rek naan moom dafa bëgg nit ñi dee fa bëgg nit ñi dee it's like nekkul dafa bëgg nit ñi dee I don't think so waaye dafa xamul pexe because ñu ngi ko bëgg a xoj moom munta nokki it's like I can't breathe mënumaa nokki xamul ay soldat xamul ay fetel lu mun wax fan sami ñu jóg te Macky Sall moom fa mel ni ndew màtt ruudu mooy jaan bi nga xam ne fa lay màtt pare dugg si biir suuf si gis nga jaan yooyu di nekk si désert bi suñ la màttee pare wala ñu génn nga gis leen ñu def nii dugg si biir loolu mooy Macky Sall mooy façon nit ñi nga xam ne dañ lay màtt ba pare fuuf la wala màtt la ba pare daw dugg si suuf si biir so moom bi ko mu ngi am soldaar yi xam kaaraange gi moo tax moom nekkul di wax jaru muy wax nit ñi jóg leen ko ñoo koy jógal du ñoo pompe Sonko gaas ko toj motoom bi di ko abuse ñeneen ñi yëpp di rey nit ñi soldaara mi dañ dee rey nit ñi aka tampon nit ñi ka fetel nit ñi ka bu yàggu defoon naa fi kaa koreen affaire boo xam ne soldat bi dafa fetal benn gune góor te faale wuñu waajuram ni ba tey loolu mu ngi YouTube suma koreen affaire boobu sax mu ngi YouTube ba tey ak mu ngi si plateforme yi Sénégal yëpp loolu yàggu sax 2 weer sax bu matu ko su ko matee si leen nguuram gi dañuy rey nit ñi wala jos agressé nit ñi wala def lu leen neex nga dem lopitaan doo xam garab doo xam ndimbal waaye moom lu tax duy wax naan nit ñi jóg leen mooy bu ko mu ngi xamee soldaar yi xamee nguur gi xamee fetel yi ku muy xeexal kooku xamul loolu moo tax mu naan nit ñi jóg leen bo is not like dafa bëgg nit ñi dee wala dafa bon bot loolu rek la mun a wax te yéen a ko gën a xam ngeen di def mel ni dafa bon xaqam dana leen dal nag xaq dafa am just because di kan si politique doo sin min ne nit la doo sin min ne nekkatut nit te xamul jabar xamul doom te nit ku nekk politique te xamul kàttan comme ki toog ci kaw tax ki toog ci kaw di ko jaay doole yow it ngay di ko jaay doole di ànd ak ci kaw di ko naqaral yaayam di jaaxle guddi jabaram doomam yi di jaaxle guddi mbokkam yi jaaxle guddi xaq googu du la jig so
xam leen ne xaq dafa am te xam leen ne xéene néeg la borom moo say fanaan su nit ki buggee toog rek tax nga xéene ko dee xéene ko lu bon xéene néeg la borom moo say fanaan wax boobu du caaxaan de is true so ëttu leen ko waaw ngeen di wax dëgg gi di xool nu mu demee lu xew lu ne rek xool leen dëgg gi nu mu demee ngeen wax te lu xew lu ne rek su fekkee mu ngi involve ay xale always na nga protect xale you know always na nga protect xale because lii nii su continuer xale yi ñooy continuer di am problème mag ñi tam dinañ am problème marchandise dinañ yàqu su yàggee mun naa dem ba tontu woo yàlla tere but right now for the meantime xale yi ñooy gën a gaañu ak police yeeg yooyu ak marchandise yi yàqu lu tax loolu war laa neex you know te ñun si loxo askan bi la nekk léegi pour ñu jeexal xay wi léegi askan bi la ñoo ko mën a jeexal waaw because Macky Sall dafa nekk di defanteeg Sonko sooy boo nit ñi dee yoonam néew si di ko jaay doole di ko jaay soxor askan bi di seetaan te ñun suñ doom yee si dee suñ marchandise yee si yàqu suñ nit ñi ñoo ciy gaañu civilian si you know palaas yi toj palaas yi lakk su yàggee suñ yàlla dimbaliwul loolu mën naa toon into woo ñun ñooy sonn ñoom dinañ sonn ñoom ñu ci kaw waaye ñun ñooy njëkk a dee balaa ñoom kenn di sonn soo lu tax ñuy seetaan mel ni ay dof I don't know sooy wax doo seen mi ne ngaa bëggut Macky wala nangam ngay wax pour xay wi dakk I don't care Macky Sonko whatever na xay wi dakk rek na kaa bi jeex so wax leen kilifa yi ñu wax yéen tamit wax leen jaru saaga ndey waaye na ñëpp nekk def ay vidéo di wax di wax Macky Sall ne ko nit ñi xam nañ lu muy def te kenn respecté tu ko te dafa war a bàyyi jikkoom ju bon ji dafa war a bàyyi kaa bi mu jeex na ñëpp jóg di wax di julli di ñaan suñ ko defee rek dana jeex si jàmm incha allah ku tiitul si lii fa muy mujjee du woon nit man Ami Jóob mooy tëdd ba guddi sama xel su dajee lii fa muy mujjee dama dee tiit tudd yàlla lu muy dëgg lii kenn xamul fu muy mujjee nañ ñaan rek bu ko Sonko suñ ko tëjee wala ñu xaaye ko wate dana bon torop Sénégal dana bon Sénégal dana xam Sénégal bu ñu xaaye Sonko wate wala ñu tëj ko te Macky Sall ñeme na lool gis ngeen nu mu demee di ko pompe si motom bi yónni nitam ñu pompe ko nit ñi caméra yoo tax sa waaye ñi woon nañ koo fetel wala dara gisu leen góor gu ñu fetel noonu bu yàggu góor goo kan la ku ñoon fetel muy dawal motom bi ñu fetel ko noonu bëgg naa see wax sax ba xaw ma exactly kan la woon xam naa ne daf dee wax dëgg si mbiri nguur géeg yooyu ñu di ko fetel digg bëccëg ci guddi soori mu liggéey di ñibbi ñu mel ni Amérique di ko dabak ay fetel daqee ko ba sa hôtel ba loolu niti Macky Sall yi la this is serious so ngir yàlla jóg leen wax dëgg jóg leen doxal dëgg te ba seen ragal gi seen kaawot gi waaw Afrique dañ kaawot nit ku ñuul dafa kaawot ci dëgg loolu laa doon wax ak nit ku ma doon lett nii léegi you know muy wax mbiri liggéeykaay fii naka la façon liggéey bu ma bàyyi nii loolu la nekk def xat yi yëpp you know mu dee waxal façon liggéey boobu mooy liggéey bi ngay demee di dimbale maire yeeg paa yi nii seen kër yi you know mu di ma waxal si place yi leen dee def nii you know home mu dee waxal naka ngay demee nga gis ñaari façon nit ku ñuul ñoo dee ñëw si place boobu benn nit ku ñuul bi nga xam ne day def boppam jaam mais nit tay mi jaam jël tubaab bi di leen jaamu lu ñu wax rek mu ne waaw yesa di liggéey ba mu xëpp su ko tubaab bi di réussir wala di def noonu seen sax mu naan yesa ak beneen nit ku ñuul bu gëm boppam nga xam ne du nangu noonu seen xam na liggéey bi gis na ni tubaab yi def gis na soo ko waree def lu ëpp soo ko waree def loolu ëpp soo ko waree yeb soo ko waree toroxal jox bi ko nit ku ñuul la du ko nangu te tubaab yu bari bëgguñ loolu luñ bëgg mooy nit ku ñuul bu leen di jaamu comme jaam ñu feel good luñ wax rek nga ne waaw bala ñoo wax sax nga def luñ wax ba def lu ëpp loolu di jaay baax di jaay mën a liggéey ñu def la mbaam ngay def liggéey bi yëpp ñoom ñu toog tubaab yu bon yu bari noonu lañ bëgg so loolu lañ doon wax mbiri loolu waaw boo nekkee si place yi noonu te yow nga gëm sa bopp tubaab yi duñ la bëgg tubaab yu bon yi te tubaab yu bon yi ñoo fi bari
surtout tubaab yi jógewut fii ñoo gën a bon sax ñi fi jóge te tubaab yi jógewut fii dafa bari fii maanaam ay Poland ay yeneen dëkk léegi loolu lañ doon wax mu ne ma ndekete yow loo xam nga ne loolu daf di am ma ne ko xam naa ko rek mu ne man de duma koy nangu mu ne man suñ liggéeykaay noonu la su ma demee su ma nanguut yenn ñu mere ma aka di ma jox yeneen liggéey jox ma place bu métti dama demal liggéey sa place bale dama liggéey sa area bale bi ko nanguwuma yeneen nonsense waaye ma su fekkee ñu ma fay yónni te waruñ ma faa yónni dama leen ko dee wax di leen fii liggéeyoon naa fa ngeen di ma fa joxaat te ñu may liggéeyoon dooral nekkoo di leen def noonu su ko defee loolu indi beneen problème ñu meraat defaat ma leneen wala joxoon ma leneen lu métti soo léegi yeneen nit ku ñuul yi nga xam ne ñu ngi fa te dañuy def di jaay baax lu mu wax rek ñu ne waaw di def lu ne ñooñu lañ dee nekk ni di xalakaf ak ñooñu reex ak ñooñu waaye ba tey di nga gis ne bëgguñ ñooñu waaye yow mi nga xam ne yow yaa ngi gëm sa bopp doo jël nonsense xam liggéey xam sa loo suñ defee luñ waxtare nga wax xam woon leen ne nit laa ni yéen xam naa lu may def wala xam naa loo dañ lay xiit ak wut nu ñuy def ba nga génn si place loolu moo ne Angleterre fii Scotland bi ma ne nii so suñ askan bi tam noonu la suñ gisee ngay wax dëgg dañ lay xiit waaye xam nga lu tax because miinuñ kuy wax dëgg xam nga tax tubaab yi yenn tubaab yi di def nu ma la wax noonu because miinuñ nit ku ñuul di taxaw gëm seen bopp di leen wane nekkatuñ jaam doo dañ fi ñëw pour liggéey gënu leen ñu du ngeen ñu jox liggéey bu ëpp du ngeen ñu tuutil du ngeen ñu xas li ngeen di def la ñuy def su nit ku ñuul taxawoon di ko def tubaab bi nañ ko miin commencé dañuy def nit waaye bi ko nit ku ñuul su ko benn di def si liggéeykaay fukk yi duñ ko def juróomi duñ ko def moo tax benn boo def day easy pour tubaab yi yëpp xànd di xeex ko wala nit ku ñuul bi sax xànd di xeex ko ngay dem si place nga fekk nit ku ñuul boo xam ne mu ngi def liggéey bu su demee liggéey te di ndiggam li dam di liggéey fukki nit tubaab yi di ko use yow nga ñëw di def liggéey nit mu mere la nga ñëw di def comme ni tubaab yi defee def sa bopp nit def ndànk mu mere la xañaan ci loolu seetlu leen ko di la xool bëti nexoo di liggéey comme man yow ku la wax nga liggéey lay dat yow la neex ngay jaay baax di jaay jàmbaar tubaab bi di la rey te ñoo ngi woy xem salari su weer bi dee ngeen xam di séem te faale huñ la soo liggéey ba dee sax tubaab yi faale huñ la fa ñuy féeg rek di la wane liggéeykat nga kay liggéeykat nga faale huñ laa tool surtout manager bi fay wax pour comme liggéey bi dox compagnie bi dox faale huñ la sax dafay féeg rek di la féeg loof te well done mën ngaa liggéey faale huñ la soo yeneen nit ku ñuul yi xam loolu te duñ rey seen bopp di xool tubaab bi ni ñuy liggéeyee ñuy def loolu nga mer because yow ne woo di def loolu nga xalaat ne nit ku ñuul nga ni man nga may bàyyee liggéey bi di toppandoo tubaab yi nga xam ne du ñuy liggéey xam nga tax tubaab yi bari du ñuy liggéey surtout boo leen joxee liggéey bu bon fañ xam ne suñuy rey seen bopp it fay bi jaru ko ñoom la neex ñuy xoyof di suñuy liggéey mel ni ko def ñoo la dàqal liggéey ñoo ko tey di def ndànk yu noonu léegi yow soo ñëwee di jaay mën a liggéey danga defoo tubaab yi faale wuñ la soo for exemple su beneen nit ku ñu ñëwee deful noonu kële fa koy mere mbala mu ànd ak tubaab bi di ko xeex te fekk tubaab bi ñu ngi mel nit ku ñuul bi nga xam ne dafay ñëw di jaay mën a liggéey di jaay jàmbaar di def liggéey bi yëpp ñu di ko jay léegi yow soo ñëwee ñu ne xam nañ beneen dox bu ñëw nit na liggéey bu baax ñu gis ne defoo loolu ñuy mer di wane ne kii dee melul ni kële kii dee comme ñun la mel duy liggéey you know léegi suñ gisee kële laay gu la rek ñu kontaan ànd ak kële te fekk soo meloon ni kële di liggéey comme mbaam rek duñ la def dara seetlu li ma lay wax nii yëpp ci place liggéeykaay bitim réew yi rek it's like that with askan bi booy wax dëgg sooy wax dëgg nit ñi fa ñu ñëw ne kii moom fa xamadi fa gëm boppam fa xam fit nu mu xamee fit di ñu wax dëgg nii te ñëw fekk ñun ñëpp ñuy fen ñëw fekk ñun ñëpp ñu gis dëgg noppi ñëw fekk ñun ñëpp ñuy féeg moom mu ñëw di ñu wax dëgg nii di gëm boppam nii xanaa moo ñu ëpp fayda wala moo ñu gën a xam dëgg wala lan wala soo commencé di la mere di la xañaane sa gëm sa bopp goog noonu and stuff léegi suñ gisee keneen ku wax ne kii de lu muy wax rek ñu ànd sa kooku lu wax nga dëgg kay kii fa yabaate fa sañ fa bëri wax te fekk ñoo la gën a bëri wax ñoo la gën a sañ it's just ñoom seen sañ ba ak seen bëri wax feneen lañ koy def not lu xam njëriñ li ngay def pour dimbale ñun ñëpp soo askan bi miinuñ dëgg
dañ miin ñëpp di fake di naafeq bi ko soo waxee dëgg ñëpp mere la depuis bu nga nekkee xale lañ lay programme lay def soo waxee dëgg dee te lu nit ñi wax nga ne waaw yes bu nga nekkee xale la ñuy def loolu si yow léegi yow soo magee yow yaa ko war a dindi ngay seet luy dëgg nga di ko wax su yeboo nit ñi mer léegi ñun suñ buggee xam jàmm muy nguur gu baax muy jàmm buñ bugg si àdduna fu mu jaar ñu jàng dëgg ñu nit ku ñëw jaru saaga ndey jaru yenn wax yópp yi jos dëgg jàpp si dëgg ji ku mer sonn nga jàpp si dëgg gi rek ku mer ba sonn ba nga jàpp si dëgg gi rek su yàggee nit ñi nañ ko miin ñun ñëpp ñu commencé di doxal dëgg ñu soog a xam jàmm ñàkk wax dëgg fay joxe xàq yu bari nit ñi sonn bi ko soo waxoon dëgg ñu am jàmm te waxoo ko nit ñooñ di sonn seen xàq fa lay dal ñàkk wax dëgg fay indi problème yu bari feebar nit rey nit ñàkk sëy bu tas mbokk gu am problème doom yu dul juboo waajur ak doom yu dul juboo jëkkër ak jabar yu dul juboo njëkkee nit ko dul juboo goroog nit ko dul juboo ñàkk wax dëgg baaxut ci askan bu dul wax dëgg du xam jàmm in our words and deeds yes it is time ñàkk wax dëgg askan bu koy def du xam jàmm askan bu dul wax dëgg du juboo loo tax ñun ñuy bañante ni askan bu dul wax dëgg du xam sëy bu xam jàmm askan bu dul wax dëgg du xam doom yu xam jàmm du xam doom yu juboo askan bu dul wax dëgg du développe askan bu dul wax dëgg mooy ennemi boppam te loolu tax ñun askan nit ku ñu mel nii so jàng leen dëgg gi doesn't matter politique or not lu manti do rek jàng leen dëgg di ko wax te ñeme ko su yàggee rek askan bi ne ñeme dëgg ndànk ok guys loolu rek moo ñuy firi ngeen xendu jàmm jërë ngeen jëf bu leen fàttali ma leen wax ku bugg a jàng xolof soose wala hàngale email ma amieolof@gmail.com mbala nga bindoo fii wala nga dem Facebook suma whatsapp mu ngi fa nga whatsapp ma ok dangay fay £20 ak juróom si weer bi ñu jàngal la ok boo nee Senegal mu nga jàng boo nee Gambie foo ne rek bot danga war a joxe xaalis bi foofu ok so jërë ngeen jëf koo xam ne tam danga xam too much stress ba munoo nelaw wala yaa ngi jaxle si àdduna wala dara xew loola stress trop email ma ba tey mun naa laa dimbale ba tey £20 ak juróom ngay fay ok incha allah yal na yàlla def jàmm ñu gën a gëm suñ bopp gën a nangu dëgg gën a protect suñ bopp gën a xam ne askan bi lum dund du caaxaante saaga ndey du ko faj yenn yi du ko faj dëgg gi rek moo koy faj salut kenn ko xam loolu ku ne jërë ngeen jëf beneen yoon incha allah guys bye ngeen xendu jàmm bye bye